moom mu demee boole mu kaay fees tel mu daal di jóg jël benn butéel bu defoon poson yee moo ko gënaloon mu gën di jànkoonteel métit wi ñu yëkkati butéel poson bi def ko ci kimiñ bi di naan ba doyal bàyyi dem ba nii di jëkkëram ba mu wàccee liggéey ñëw dugg ci néeg bi fekk xone daal di daanu mu gis ne ñàkk na bakkanam xibaar ba siiw ci dëkk ba xone ñàkk na bakkanam Ndey Faatu nag bu mu ko déggee mu gën a am lu ko naqari gën a am lu ko jaaxal xamoon na xone xaritam la woon ñoo daan demalante ñoo seqoon jàmm waa dëkk bi yépp nekk fan naan xone li ko dal ñi metti na kon xëy benn bis nag feebar munoo wax it waaye ñu xëy rek ñu tàgge la waaye li metti na waaye lépp Ndey Faatu mu benn sikk sàkkane génn àdduna xone bii nii Seynabu génnu ci Seynabu nag heure bu nekkee ci marché bi Ndey Faatu heure bu ko gisee ba seen ko xelem ci loolu lay nekk mu daal di xëy bis daal di dem ci benn borom xam-xam bu nekkoon ci dëkk ba dem laaj ko digganteem Seynabu ak xone seen diggante mu xëy di feebar ba kenn na xamul lu ko dal mu xëy faatu sëriñ bi ne ko Seynabu moomu dey ngeen di gis du nitu kese borom xam-xam bu ñuul la ay xam-xam yu ñuul la àndal mun leen a jëg saay rek bëgg ko daaneel parce que moom mii nag di Seynabu li mu àndal du rëy la lu kenn xamul la mu ñu ko nag lii ma lay jox tànk yaa ngi ko yore Seynabu du la mënal dara mu jox ko benn gàllaaj ne ko téye ko ne ko gàllaaj bii ma lay jox de dina la aar ci Seynabu jëlal gàllaaj bi nga topp ndaw si xëy na danga am xibaar yi ngay wut mu ne ko waaye nag mooy tul bis bu la jàppee sa àdduna dina yàqu ba faw Ndey Faatu jël li ko góor gi jox di bëri ci marché ba tàmbale toq ci roq di làq di xool Seynabu di wàcc di takk ay bagaasam kii ni di Ndey Faatu di ko xool maanaam li xool xaritam bi defoon loolu li la bëgg a def instant bi parce que mii li ko sëriñ bi jox jàpp na ne loolu dina ko protéger mu dox di topp Seynabu def li xone defoon topp ko ndànk Seynabu nag di dox muy jàdd Seynabu dugg ci àll bi ba mu yegsee ci këram teg ay bagaasam taxaw gëmm nuy bu baax yëkkati benn tànk bi lépp ci suuf ba mu ko fuggee rek bàmmeel bi di jéegu Seynabu mais jël ci néew bi di dugal ci bool bi Ndey Faatu gis ko mënu ko gëm rek mu yuuxu ne bàmmeel bi la koy jëli di ko jigal fii loolu jaaxal na ko kàddu yi di taw ci xelu Ndey Faatu moom ko gisee nag tàmbalee di randu ngir bañ Seynabu gis ko Seynabu nekk ci li mu nekk rek nekk ci toggam Ndey Faatu yoot ba sori ne ba xat tàmbale di daw ba tabbi biir këram ba mu xëyee mu dajale nit yëpp tàmbale di leen nettali fi mu demoon li mu fa gis ndax ñu ne ko ndax li ngay wax Ndey Faatu ni wóor na li ngay wax ni ñun gëmuñu ko de loolu nag met lool Ndey Faatu mu ne lii ba leen di wax de mooy dëgg man mii maa ci teg samay bët kenn nettaliwu ma ko gannaaw loolu Ndey Faatu dem police boori kii di Seynabu police dem kër Seynabu ñu xool kër gi yëpp waaye li mu wax gisuñu ko loolu nag jaaxal na leen xool gisuñu fa dara jàpp Seynabu yóbbu ko police di ko laaj denkat ko waaye nag moom nag mu mel ne lépp lu Ndey Faatu di wax yëgu ci dara gannaaw loolu ci la police yi bàyyi kii Seynabu mu dem continuer liggéeyam waaye mu gisul dara ci moom li ko Ndey Faatu wax Ndey Faatu nag ñëpp sippi ko ci moom ne ko da nga soore Seynabu li nga gis amul li nga fi wax dara amu ci Seynabu aussi dellu marché bi ci ay njaayam nit ñi aussi wéy di ñëw di jënd ci moom mu leen di jaay nu mu leen jaayee noonu la doon continuer di jaayee Ndey Faatu nag dem na ba xajatu fa ndax saa yu fa tegee tànkam rek ñu ne ko kii soxor dong nga ko jàpp dafa soxor rek moo tax mu bëgg nga yàq ñaay jàmbur loolu nag lool Ndey Faatu li coow bi di bari lool Ndey Faatu mosul yokkat benn yoon li mu toog lépp mu ngi toog naan dina masa daaneel kii nii di Seynabu Ndey Faatu nag ginnaaw ba mu delloo fële ca marché ba lal njaayam commencé di tas ay lëjëmam ba siggi daj kii nii di Seynabu ne ko siggi mi
bi nga war a tëj sa gémmiñ bi nga war a tëj ngay nekk ci marché bi di wax sa wax ci bari na naaw ba Ndey Faatu déggee kàddu yooyu loolu metti ko mu jóg ne ko tëjuma sama gémmiñ bi tëjuma sama gémmiñ bi jaan ci sa tànk ci sa yàgg-yàgg danañ daje sa bisa ngi ñëw dinaa la daaneel fii ci digg dëkk bi ñëpp daañu xam ne yow doo nit ku baax Seynabu daan ko reetaan ne ko yow moom yow yaa may daaneel waaye boo nga déglu mu baax a baax nga ubbi sa nopp yi te nga déglu mu baax a baax gis nga xone fu mu mujjee lu ko raw mi ngi lay xaar soo mu bàyyiwul Ndey Faatu nag mi ngi am fit yëpp tiit na waaye rek mu wax ne du dellu gannaaw maa war a suufee ku neexee gis nga mu nga jaawale di ci man mu ne ko man mii nag maa lay jaaxal man nii maa lay daaneel ci bëccëgu dara kam lépp loo def ci lu bon ci sa kaw Ndey Faatu nag damuy daaneel kàddu yooyu noonu si la Seynabu doxee ndànk ba ñëw ci moom ne ko gis ni ma tëje gi mu xone noonu laay tëje sa gémmiñ bi loolu la ko Seynabu tontu ne wëriñ waaxu jël ay bagaasam waaxu di wéy dem ñibbi Ndey Faatu fi mu toog mënu taxaw mu ngi teet xam ne takk yii ko Seynabu teg ci kawam ay pexe moom mais lépp mu gën a takk ay fitam ba nga xamee suuf sedd na Faatu fi mu toog xamul lan lay def ndax xelam yëpp muy nekk ci Seynabu li mu ko wax takk yi mu teg ci kawam mu sonnee ba sonn mu daal di waaxu dem ci këru borom xam-xamam bi doon ko wax bi mu waxante ak Seynabu li ko Seynabu takk borom xam-xam bi ne dalal xelam ne ko demal ci Seynabu du la mënal dara ëllëg si ñëw marché di dox di dem dikk ñaari jigéen yi nekk ci wetu Seynabu mu dégg la ñu naan ndaw si moo wax Seynabu day jël yàpp nit di ko def ci togg beneen ndaw si ne ko kii soxla rek moo ko jàpp waaye Seynabu moom rek la bëgg a yàqal Ndey Faatu bu mu déggee wax bi am na lu ko metti lool mais xam ne carrément li mu wax amul benn firnde amul benn preuve loolu moo tax mu delloo këram mu ngi xalaat yan pexe la war a teg pour daaneel kii nii di Seynabu ni mu toog xelam dem ci buuru dëkk bi mu ne xaaral ma dem ci buuru dëkk bi bu amee kenn ku mu mën a gëm mais buuru dëkk bi kese la mën a doon Ndey Faatu daal di xëy fajar takk ko foofu dem foofu ca buuru dëkk bi ca pale ba pour seet kii nii di buuru dëkk bi pour wax ko di Seynabu nekk buuru dëkk bi tey nag dama ñëw pour wax la dëgg bii ci Seynabu buur bi ne ko yow ban dëgg yow nga ma war a wax ci Seynabu Ndey Faatu ne ko Seynabu li muy wane ci biir ak ci bit du benn xam-xam bu ñu ko te bon lay jëfandikoo te moom sax moo faat bokkanu xone Ndey Faatu kon di wax commencé wax fi mu nekkoon li mu fa gis commencé di nettali léegi yow ne buur bi yow mii Seynabu yow mii nit ku baax waroo ko bàyyi ci dëkk bi muy togg bi di lakk ñamam bi mi wax nag buur bi wax na waas di ko soof ndax waxe kese la amul benn preuve amul benn firnde mu ne ko soxna si li nga fi wax ni yëpp ay léeboon kese la amoo benn firnde boo xam ne joxe ko fi dul ay wax rek te yow sax Seynabu mi ngay wax sax ñëpp a ko bëgg te man mii di wax sax man mii tibbal na ma ay yoon man lekk ci ba suur ak sama njaboot dara mosuma dal Ndey Faatu ne ko li ma lay ñaan rek mooy nga xalaat baax a baax te li ma lay wax bi ne ko noppil li ngay wax ay waxi soxor kese la soo defoon lii tamit ka def yaa koy raw tamit dootuma dégg ngay wax kàddu yi ñaaw yi ci nguur kàddu yi ñi yëkkat di yàq dara jàmbur li ñuy wax moom yëpp Ndey Faatu xam ne Seynabu mii kon tibbal na kii nii di buur bi mu lekk-lekkam kon buur bi mooy gëm ay waxam Ndey Faatu ca la jënwaat ci wér buur bi ak yaakaar bu tas ak xol bu metti mu nekkoon ci yoon bi dem mu jékki-jékki tase ak Baye Demba mi nga xam ne moo nekkoon ba kër xoone ci la ko nuyu ne ko man sa kër sax laa doon ñëw mu ne xam naa fan laay jaar ba daa leen Seynabu mii rey sa jabar ci ko Baye Demba déggee mu daal di reetaan ko ay pexe yooyu lan waaye yow sax Ndey Faatu yow ci dul sax yow nga fàtte mbiru Seynabu nga fàtte loolu sama jabar waxtoom moo jot rek moo tax mu dem man sax am naa xibaar bu rëy bu ma la war a yëgal Ndey Faatu ne ko ban xibaar jëkkër xone bi ne ko man de ci diir yi tuuti damay takk kii Seynabu soxna Ndey Faatu ne ko taxawal man lan laa dégg yow sa jabar ba mu génn àddina yàggul yow waxagul sax waxoo kaneen nga Seynabu ngay takk mu ko déet loolu moom dama ko nangu góor gi ne ko xone jigéen bu baax la mais àdduna day wéy li ma lay xelal mooy nga tal sa bopp coow bi nga nekkee nii da nga ko war a bàyyi toppatoo sa bopp toppatoo sa liggéey Ndey Faatu ne ko
yow xanaa moo xool naka ngay sëy ak ki rey sa jabar muy daaneel kàddu boobu ak ni ko bàyyi doom bi di yuuxoo benn la mën na ko noppil ci la jóge foofu naa dafa dem yoonam loolu nag metti woon lool Ndey Faatu ci la taxaw di jooy metti ko moom yaakaaroon na ne bay Demba jëkkër xone dina ko jàppale pour ñu ànd xeex bi mais feefu la ko bàyyi Ndey Faatu nag jafe-jafe boobu la mu jëlee ci buur bi ak ki bay Demba loolu metti na ko lool te ba mu demee ci këram xelam digalu ko fenn lu mu delluwaat ci góor gi nga xamante ni borom xam-xam la bi ko doon jox téere bi wax ko lu bare ci Seynabu mu àggee ci kër buur bi mu xool gis ne buntu bi dafa tijjeeku mu dugg laaj te ba sonn kenn tontu ko mu dugg rek gis baa bi tëdd ci suuf mu xool ko ndege baa bi génn àdduna loolu nag metti ko lool di ko jaaxal moom naka lan mooy def ba am ndam ci kaw Seynabu gannaaw bi ko sëriñ doon dimbale génn na àdduna Ndey Faatu fi mu toog di fompay rongoñam nee na moom du ma sa bàyyi du ma sa teggi tànkam fi mu toog di xalaat mu jékki-jékki rek am lu ko tiim mu ne bëri daal di jóg rek daal di gis ki ni di Seynabu loolu jaaxal ko Seynabu ko yàgg naa la wax nga bàyyi ma mu ne ko man mii nag maa fàtte sëriñ bi nekk njëriñ bii moom mi nga yaakaaroon mu daaneel ma tey maa ko daaneel ne ko yow mënoo ci man dara ñu ma faate xone faate ko sëriñ bi noonu laa lay faate te bu ma paree li ma bëgg ci dëkk bi ñoom ñëpp danañ wéy ci sama ndigal danañ ma topp comme ni xaj bi toppee boromam Ndey Faatu ba mu déggee loolu fit bi daw fit bi ne rës mais ne ñokkat taxaw jàkkaarloog moom ne ko man ragaluma la xam naa li nga def te man mii maa ngi lay di Seynabu daal di ree ne ko yaa ngi nax sa bopp yow kon da ngaa dof sa bakkan ngay foowee lii nag la koy wax mu ne ko mooy yoon bu mujj Ndey Faatu dëgër taxaw fi mu taxaw ne ko jàkk ko mu xool ne ko duma ma sa dellu gannaaw dinaa xeex ak yow dinaa la jële ci dëkk bi lu mu la jaral rek jaral na ma lu ko raw si loolu rek na bu jékki-jékki daal di mes daal di dem Ndey Faatu ba mu gisee kimtaan yooyu yëpp nag mu daal di dellu ci këram daal di tëdd di ci lalam sonn lool mu tëddee dafa daal di gént gu yéeme biir gént gi dafa gis sëriñ bi feeñu ko am nu mu ko jox ne ko Ndey Faatu yow léegi sa borom def na ci yow kàttan ak kintaan dem fekk Seynabu ci dëkkuwaayam nga jëflante ak moom ay pexeem ci dëkk bi jur jàmm Ndey Faatu jógoon Ndey Faatu daal di yeewu ak tiit di noy tiit ba mu toogee ba dal ba xalam dellu si yaakaar bi mu amoon gën a yokk muy fàttali ko am na benn téere bu ko yaayam joxoon mu jël téere bi téye ko ci loxoom yóbbaale ko waaxu dox yu dëgër ci Seynabu dox jëm ci Seynabu muy dox ci lëndëm bi tiitul jàqul ba xam ne ne wéetu borom baa ngi ànd ak moom Ndey Faatu nag di dox na ba àgg ci Seynabu dem ba ci benn palanteer sukk xool gis Seynabu di gis togg mu jël ci bàmmeel bi def ci cin bi comme nu mu ko daan defee Ndey Faatu xam ne bis delloo ci dëkk ba ay waxam rek di wax kenn du ko déglu mu yëkkati ak téléphone di filma muy bind di filma di jël ci bàmmeel bi def ci cin li di yëngal di xëram lépp Ndey Faatu toog di ko filmer jàpp ñàmbaram ni tekk di ko xool ba mu filmer li mu filmer ba pare mu tàmbale di ko woo Seynabu gis naa li nga def Seynabu gisee loolu xol bi gën a naqari mu ne ko yow amati nga jom maa la man maa la ëpp doole maa la ëpp kàttan Ndey Faatu ne ko waaw li nga wax yëpp dëgg la waaye te bii ma yor sama loxo ma ëpp kàttan ci la Seynabu commencé tëriwaat di tëri baat yi ñu daan tëri pour tënk nit ñi ci la Ndey Faatu jël li téere bi comme di jàng ay baatam ñoom ñaar ñi di jàng Ndey Faatu ne seetlu ne ba muy jàng lëndëm bi mi ngi wàññeeku di gën di leer kàttan bi nekk ci Seynabu mi ngi gën a wàññeeku muy yëkkati di tëri ay baatam ci kaw di jàng ci téere bi Seynabu ne ko dangaa foog ne sa caaxaan yi ngay jàng dafa man ci man dara Ndey Faatu ne ko yàgg nga def mu lay jik mais tey du la jik ndax yàlla moo def lii ci man Ndey Faatu di jàng Seynabu dem ba ay pexem jeex lépp lu mu doon tëri ne ko mais mujjul dara mu jëkk saa rek dal ci commencé di yoow
yàqu naa woo yàqu naa woo yàqu naa Ndeye Fatou jël tànk teg ko ci boppam ne ko jeex na nag tey jeex na tàkk tey sa nguur daan yow Seynabou say dëkk bi yëpp danañ xam caay-caay bi nga nekkee ñu wax loolu yëpp Seynabou ñu ngi lox ñu ngi tëdd ci suuf ñu ngi wax naan lii du sa kàttan lii du sa kàttan li ngay def ni kàttan bi fan la jóge Ndeye Fatou nag kàttan te it sama kàttan ci sama borom la jóge lii du sama kàttan ci sama borom la jóge ci la jàpp Seynabou takk ba mu dëgër nag ñett di mu dëgër yóbbu ko dëkk ba foog ko yóbbu ko ba mu yeggi ñëpp di ko gis laaj ko ne ko Ndeye Fatou lan moo xew si de toog ne leen xool leen seen ay téléphone yónnee naa leen vidéo yi ñu doon toggee di jël yàpp néew yi di ko dugal ci bool yi loolu lépp andil naa leen ko tey dëkk bi yëpp leer na seen bët yi dem leen ci groupe WhatsApp yi dëkk bi ngeen xool foofu yëpp dugal naa fi vidéo bi dem leen xool ku nekk dem di xool am dana ko am ci téléphone te loolu amee policier di ñëw jàpp Seynabou ñu yóbbu ko ca kaso ba yéen nag si buuru dëkk bi daal fi ñëw te yeewu ci kii di Ndeye Fatou ne ko bis naka tey dama bëgg nga bokk ci ñi xelal buur bi dama bëgg nga am ndombal tànk bu rëy ci nguur gi buur bi waxee loolu ba nag waaye gannaaw bis boobu bokk ci ñi gën a am solo ci buur ba ba loolu weesu ay bis yi néew bàyyi dem ba jëkkër xone seet si Ndeye Fatou néew ne ko Ndeye Fatou tey dama ñëw baalu si la àq tey dama ñëw pour baalu si la àq Ndeye Fatou ne ko Seynabou dafa bari ay pexe rek waaye ginnaaw sax ak dellu si alhamdulilah ginnaaw loolu nag ay fan tépp lañ ci teg Seynabou ñuy wax ne faatu na ñàkk na ba kanam fan ko tëddee ca kaso ba gannaaw bañ ne xam-xam lu daan jëfandikoo moo këpp ci kawam Ndeye Fatou di jigéen bu mën góor Ndeye Fatou wéy ba tey turam ba sa feeñ ci dëkk bële lii moo nekkoon histoire bi bu leen fàtte aimé vidéo bi partagé ko ba ku nekk mën ci jariñu ci joxe dëgg daje incha allah